asalaamaaleykum mbokki internet ñi ngi leen di nuyu am kontante bu baax nag ngir dajewaat ak yéen ci seen émission bi nga xamante ne di ngeen ciy sàkku ay leeral ñi ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp waaye li ma leen waxoon rek ñun daal duñu dékk suñu micro koo xamante ni santu leen ñu ko ku ngeen ñu sant rek la ñuy dékk suñu micro ndaxte wax day am njariñ bu defarul rek ma ngay yàq looloo tax nag tey ñu ñëwaat fii ci zone de captage seet si ki nga xam ne moom moo di Djibril Niang Serigne Djibril Niang nag yàlla baaxe na ko macha allah yàlla may na ko dégg ak topp may ko tam ñi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan yàlla may na leen dégg ak topp ba ay waxam liñ ciy jariñu macha allah bari na lool waaye tey nag ñu war a ñëw ci beneen fànn bala ñuy dugg ci waxtaan bi dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokki info réew mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم soxna maam ñoo ngi lay nuyu di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan di ñaan lépp loo xam ne wax nañu ko fi comme xam-xam yàlla mi maye dégg ak topp yàlla nañu yàlla maye dégg ak topp ci barki yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax xam-xam amul beneen njëriñ lu dul wax waaye xam-xam amul beneen njëriñ lu dul jëfe ko kon gannaaw buñ ko waxee ba pare yàlla nañ yàlla may xolu jëfe ko ci barki yontu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amin yaakaar naa ne Serigne Djibril Niang kenn dootu ko présenté ni ma leen ko waxee woon rek nit ñi miis nañ ko ci waxtaanam te it yàlla baaxe na ko ba lépp lum ñu wax rek dana doon njëriñ si ñun. jamono yi ñu génn nag sëriñ bi da nga waxtaanoon ak ñun ci fànn yu bari yoo xamante ne diggante góor ak jigéen la waxtaan ci puissance waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ni xëy na góor ñi ñu ngi koy faral di am tey nag ma bëggoon nga jox jigéen ñi seen wàll ndaxte jigéen ñi bu sëy neexee yaakaar naa ne 60% yëpp jigéen ñee koy def waaye nag bu ñu fa amee fànn boo xamante ni ñu ngi sooxee war nañ ci indi ay gindi indi ci ay leeral ba nga xamante ni suñu néeg sëy dana neex duñ ci am benn problème dañu gis ne jigéen ñu bari ñi ngi sëy mais bu ñuy sëy duñu yëg bànneex duñ yëg benn bànneex daanaka dafay mel ne daal li ñuy def duñ ci yëg dara te lu amul bànneex nag sëñ bi neexut looloo taxoon ñu bëggoon ci ay leeral ak ay tegtal fa tabarakallahu comme ni nga ko waxee fan yee ñu génn am na lu ñu waxtaanee woon kon boo ko sàkkuwaatee ci ñun yéen ak waa Infos Rewmi yëpp dañ ci sawar mu mel ni sëy ñaara ko seq muy ku góor ak ku jigéen fa tabarakallahu bu alxayr xasee am seen diggante ba pare li amaat seen diggante muy seq ci wàllu sëy ñu koy wax jaxasoo góor ak jigéen fa tabaarakallaahu ci biir jaxasoo boobu noonu yàlla mi nga xam ne moom mooñaale doomu aadama bànneex moo ñu mooñaaleeg bànneex ñu yëg ku góor ki di yëg bànneex ku jigéen di yëg bànneex ba tax na sëy donte am na ay métit waaye ñaari way dencante fu ñu nekk rek bànneex war na faa mën a am ci kàttanu sunu borom bari na ñun ñi daanaka ñoo ngi ñu ciy woo fu ne di ñu laaj lu mel noonu jigéen ñu bari ñoo ngi nekk ak seen borom kër donte seen borom kër wér na waaye duñu yëg bànneex bànneexu jigéen plaisir ci wàllu néegu sëy dafa am waaye ñu bari dañoo xamul lan mooy bànneex ci wàllu néegu sëy est-ce que jigéen di sëy ak borom këram di yooxu rek mooy bànneex est-ce que jigéen ju koy def rek am na bànneex ndaam am na jigéen yu koy def nekk ak seen borom kër 30 ans 20 ans di def loolu waaye mosuñoo bànneex est-ce que jigéen borom kër di borom këramam di seq ak moom fa tabaarakallaahu ba borom kër gi moom am bànneex est-ce que loolu kese tax na ku jigéen ki moom mën a am bànneex kon te sëy bu dee 100% nee nga 60% waaye 90% yëpp ci plaisir jigéen la ko yàlla cërale kon fa tabaarakallaahu te lii may wax nekk na loo xam ni góor mën na wér macha allah yàlla may ko lu baax waaye du mën a jox jabaram bànneex te ci wàllu sëy am na ñoo xam ne dañ dul am bànneex dara am na ñoo xam bañ dëree di sëy ba tey 20 ans dema mosu ñoo am bànneex am na ñoo xam ne tàmbale nañu am bànneex waaye toll nañ ba diir boo xam ne amatuñ bànneex am na ñoo xam ñoo ngi am bànneex waaye li ñu am daal da leen doyul ñetti xeetu jigéen yooyu la yàlla bind fa tabaarakallaahu bànneex muy plaisir ci wàllu néegu sëy fa tabaarakallaahu daa am lu koy indi bi ci jiitu mooy bëgg
gis nga koo bëggul mënu laa def loo saf, koo bëggul mënu laa bégal. waxuma la ñaari waay dencante de waaye ñaar ñu bëggantewul toog di waxtaan rek balaa yàgg ñu xeex. rawatina nag nee nañ lalu mbëggeel dafa xat, koo bëggul xaju ci. ñaari way dencante yi buñ nekkee ci kaw lal rek fa tabarakallah li war a jiitu base bi ñu war a njëkk jiitu nañ bëggante. waaye macha allah am na ñoo xam ne bëgg nañu seen borom kër yi, waaye seen borom kër yi bëgg nañ leen waaye mënuñu fexe ba am bànneex. li koy waral nag bari na, xëy na waxtaan nañ ci yenn góor ñu impuissance, waaye am na loo xam ne ci jigéen ñi la. gis nga soxna si, bépp jigéen joo xam ne ci premier jël bi nga ko jël da nga ko cee gaañ, premier jël bi nga njëkk see xam da nga ko cee gaañ, kooku heure bu desitee pour jàkkaarloo ak yow day tiit. kon kuñ mayeti jabar ju doon xale wala jabar ju xamagul dara, balaa ngay seq ak moom ci wàllu néegu sëy bul yàkkamti, kafal ak moom, foowal ak moom ba mu miin la. boo ko deful yeneen circonstances yi mi indi dafa bari. fa tabarakallah am na yenn xeetu jigéen ñoo xam ne seen ñàkku bànneex ci biir néegu sëy seen am doom moo leen ko indee, ci lañ koy jëlee. fa tabarakallah da nga war a nekk jigéen joo xam ni war nga am doom nga xat, ñu war a yokk buñ paree fa tabarakallah ñëwaat gi ñu koy ñëwaat buñ ko deful nu jaar yoon rek mën nga fa jaar dootoo amati bànneex ci biir néegu sëy. am na jigéen yoo xam ne ñu am sañ-sañ ak fit toog waxtaan ci seen borom kër, waaye am na ñoo xam sax duñ ci waxtaan ak seen borom kër. te mbokk jullit yi fa tabarakallah bu ñu yàlla suturaalee bañ dem jàkka wax kii lañ bëgg ñu may ñu ko, kooku dara araamatul suñu diggante ak moom lu dul seq gi ñuy seq ak moom ci buntu gannaaw. waaye lépp yàlla daganal na ko, waaye buñ bëggee rafetal suñu néegu sëy nañu communiquer ak suñu soxna yi. soxna yi tamit nañu communiquer ak seen borom kër yi, ndax jëkkër ji nga nekkal te xamul ni yow mi yaa ngi yëg bànneex yaa ngi koy gaañ, waaye yaa ngi gaañ sa bopp. bari na mooy yàlla gu bari looloo ko waral, nekk ak sa borom kër yëgoo bànneex jéem a dem feneen rek wuti ko fa far daani fa lang bari na. waaye pour loolu yàlla musal ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax jàngale bii ñuy jàngale mu am solo. te diine lépp a ngi ci. afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aan maa faratnaa fil kitaab min shay, yàlla ko wax. man yàlla wàccu ma dara ci alquran, lépp loo gisul ci alquran rek afalaa yatadabbaruuna al-Qur'aan yaa ko sentantalul. bis boo ko sentantalee segg ko rek da nga ko fekk ci biir alquran, ndax lii xamuñu ko fenn ci téere xam-xam yi lañ ko jàngee, ci alquran la ballee. kon fa tabaarakallaahu am na yenn xeetu jigéen yoo xam ni li tax du ñu yëg bànneex mooy bu ñuy seq ak seen borom kër yi, seen borom kër yi dañ leen di jéem di forcer. te yaakaar naa ni am na loo xam ne boo koy forcer sax na nga ko bëggee du ko ci am. sëy dafa sacré. am na ñu bari ñoo ngi nekk ak seen borom kër yi duñu yëg bànneex. somnifères yi ñi naan yu bari garabu nelaw day dem ba day rey sa cër ba fa nga war a yëgee bànneex doo ko fa yëgee. bari na lu bari lu koy def. fa tabaarakallaahu bari na tamit li nga xam ne jigéen yu bari ñoo ngi dundee noonu te duñu yëg bànneex muy am borom kër goo xam dafa mën a wax ju naqari. dem ba guddi jotul 18h ngay waaj di sonn mu wax la kàddu goo xam ni dalay teree nelaw sax ba yow doo ko sentir dalay déplané wu. am na góor ñoo xam dañoo mën a yàq jotaay. waaw am na góor ñoo xam ne moom buñ lay wax ju bon sax duñ ko tey wax la wax joo xam ni mën na la marqué sa giiru dund yëpp. moo tax bari na jigéen lu bari boo demee bokk koy wax muñal ko te yàlla tax, parce que jigéen am na wax joo xam ne boo ko xasee boo ko dalay suur dootul yëgati sa dara. bu dee kado du bëgg, bu dee dara du bëgg ngir wax ju naqari. fa tabaarakallaahu kon yenn góor ñi nañ koy bàyyi xel. am na yenn xeetu jigéen yoo xam ne sonn moo tax duñu yëg bànneex. li tax man la sonn moo tax duñu yëg bànneex, nan ngay yendoo fóot bale togg raxas li aaju yëpp si journée bi nga def ko ba guddi jot. yaakaar naa ni guddi googu bu jotee nelaw ngay gën a soxla na leneen. waaw kon yaakaar naa ni buñ lay def dara sax xol bii nelaw mooy nelaw. waaw ba lu la waay mën a def doo ko yëg. waaw parce que leneen ngay gën a bëgg, nelaw ngay gën a bëgg que di seq. dafa am jigéen yoo xam ne loolu da leen jàpp sax ba ñu manque appétit sexuel dootuñu bëgg seqate kenn. fa tabaarakallaahu loolu bokk na ci li nga xam ne yenn jigéen yi ñoo ngi jëfandikoo ak seen borom kër te duñu yëg bànneex. waaye Serigne Jibril ci mbaaxu yàlla ñëpp xamee nañ ko may xam-xam. li may faral di wax rek nit ñi ñëw rang sama buntu kër amul lu ma njëriñ. nit ñi di ma seet si amul lu ma njëriñ. bu ma sañoon xeetu Seydina Muhammad yëpp jëriñu, bu ma sañoon xeetu Seydina Muhammad yëpp seen xol sedd. waxuma kenn kaay ba ñaanal la
ba tax na bépp jigéen joo xam ne yaa ngi nekk ak sa borom kër te du lii may wax dal na la bu dee da ngaa nekk ak borom kër gu tàng fexeel ba di ko neexal ba yenn wax yu ñaaw yi mu la koy bañ a wax. bu dee stress fexe ko ba dindi stress li ko gën a yomb dindi mooy di déglu alquran bokk na ci. fa tabarakallahu bu dee wàllu opération buñ la defoon la nga bàyyi ma xel yow nga déglu ma bu dee wàllu premier jébbal bu metti la nga bàyyi ma xel nga déggu ma loolu li ci gën mooy liñ naan xëy na fa tabarakallahu karité bii soxlawu leneen karité ngay jël fa tabarakallahu ak sexaw moom ngay jël dute karité bi ngay jël def ko comme genre suppositoire maanaam dugal ko sa biir sexe wàcc ko mu fanaan boo xëyee suba nga raxas kaak sexaw dara waaw ndoxu sexaw boo xam ne nga koy baxal dara gënu ko gaaw ci li may wax bépp jigéen joo xam ne am nga problème pour yëg bànneex boo defee li nag xëy na ba sonn yëgoo bànneex fa tabarakallahu boo ñëwee dina am yeneen yoon yu ñu la mën a teg. bëggoon naa nga ñëwal ñu tuuti si ñàkk a yëg bànneex boobu maanaam plaisir boobu nga xam ne ni ku jigéen ki du ko am li mu ko mën a yàqal lépp. waaw lim ko mën a yàqal bari na xam nga sëy wallahi plaisir mooy lépp ci sëy mooy lépp ci sëy ndax mus naa ko wax dama naan bu doon togg kese kenn ku ne mën nga wut ku lay toggal bu doon fóot kese mën nga wut kenn ku ne ku lay fóotal bu doon raxas kese kenn ku ne góor gu ne mën nga wut ku lay raxasal waaye gis nga danger bi gën a rëy mooy jigéen joo xam ne du yëg bànneex ci borom këram benn da koy xeeb dana dem ba yóbbeeku jigéen ki mu bëgg ñaan baat bari na ci jigéen yoo xam ne woo nañ ma di ma tasloo seen sëy lu dul dara dañ dul yëg bànneex ci biir sëy waaw ndax du wax ju neex kese nga soxla déedéet jigéen lim soxla ci biir sëy dafa bari te bu la yàlla may jabar joo xam day toog di waxtaan bu toogee ak diw mbokk jigéenam ñu waxtaan ñoom seen xeetu ni ñu yëgee bànneex nu mu lay def te moom mu sëy loolu ci jigéen da koy jaaxal day tax du respecté ki muy nekkal kon góor ñi tamit nañu communiquer ak seen jabar dindi complexe dindi rëy sa diggante ak sa jabar waxtaan ak moom ajaa ba xam maa ngi lay satisfaire wàññiwul dara waxoo ko jàmbur waxoo ko ku la xaraam ku la dagan nga ko wax koo xam da ngaa joxe can ñu may la ko kooku lépp dagan sa diggante ak yow communication moo gën a tuuti sa diggante ak yow bu la waxul nga laaj ko mais xale góor yi dañoo communiquer tul waxtaanatuñu ak seen jabar yi te ñàkk waxtaan boobu noonu bari na divorce précoce yoo gis li moo koy waral sëy bu gaaw a tas des fois nga génn ak jigéen fa tabarakalaaw sëy 7 ans génn 7 ans sëy 3 mois fu mu amee bari na ñàkk lu bari ci diggante néegu sëy yu gaaw a tas yi goro yi dugg ci lu ne li koy waral mooy góor ñi dañoo joxatul bànneex seen jabar yi waaye mën na bañ a nekk sax góor ñoo xam ni ñoom seen bopp ñoo wàll tële waaye seen jabar yi ñoo am loo xam ni ñoom dañoo jëfe jox bànneex. ñuy wax tamit ne sëy boo ci amul bànneex soo ci amee doom sax amaana doom ja du mel ni la neex. waaw loolu wér na moo tax mag ñi di la wax naan ñeenti jigéen yi nga xam ni wala ñetti jigéen yi nga xam ni doom ju ñu jur dana barkeel wala doom ju ñu jur dana mel ni wala dana mel naam fa tabaarakallaahu dañuy jigéen joo xam ni boo nekkee ci kaw lal bu la balaa sa jëkkër di la soxla yaa koy raay waxtaan nag moom kaf ak moom ba mu soxla la ci condition yooyu noonu doom ju ci juddu wërsëg da lay yomb wërsëg sax boo toogoon mu fekk si la waaye bu dee da nga am jëkkër joo xam ni moom yow du xaar nga fekk si ko moom moo lay fekk si raay la seq ak yow doom ju juddu ci condition yooyu noonu wërsëg mën na ko yomb waaye day jug wuti ji ko waaye am na jigéen yoo xam ne sax non seulement duñ la fekk si waaye yow yaa leen di fekk si te balaa ngay seq ak ñoom da nga leen neexal nger leen am na góor ñoo xam ne chaque guddi ñu may junni yu bari am na góor ñoo xam ne chaque guddi ñu diggee uniquement pour mën a am loo xam ne lew na leen yàlla dagal na la ko ci ñoom ñu ni doom ju juddoo ci condition yooyu noonu bu wutee du am bu toogee du am dundam ci jafe-jafe rek lay nekk moo tax tiir yi sax jàngal nañu bu sa xol neexul bul seq ak sa jabar ndax sa jabar bu bégul yow sa xol bégul moo nag maanaam ngeen xuloo ba pare seq doom ju jund ci condition yi noonu day mer ilaa yawmil haza dootul béggati ci àdduna rek te yaakaar naa kuy wut doom pour muy bég moo tax. macha allah waxtaan wi leerati na macha allah li xale yi wax daal sëriñ bi dundal lu yàgg sa dund gi am na njariñ yal na la yàlla may nga def nekk mag moo xamante ni vraiment da ngay yàgg lool ci suñu kanam lan ngay tëjee. fa tabaarakallaahu suñu tëj dara mooy di wax nit ñi nañu wóolu te yàlla tax te ñaan du fi jóge mukk ñaan rek a fi ne yàlla moo ni fa tabaarakallaahu yottu yàlla Muhammad moo ne addu'aa silaahul mu'miniin
fa tabaarakallaahu ñaan mooy gànnaayu jullit te bu ñuy ñaan yàlla nañu wóolu sëriñ du fi jóge mukk sëriñ mi ngi fi ba tey nit ki ngay seqal wóolu ko waaye damay faral di wax naan nit ñi duñ sa comprendre sëriñ bi sëriñ boo xam ne am na jabar na yow sëriñ boo xam ne am na njaboot na yow sëriñ boo xam ne day wér di feebar ni yow kooku yaakaar naa ne nga seqal moom wàllu ñaan te doo ko may yenn xeetu temps yi sax xëy na ñàkk xel la te bu ñuy ñaan yàlla nañuy wóolu nit est-ce que xam nga soxna maam nit mën na la yónnee téeméeri junte du la wóolu wax nga ba tudd jàngoroom rek mu ne naa essayé te Seex Seydi Aji Malik dafa ni wa ayatul kursi zil maani wa suratul ixlaasi zi tamjidi wa faaza man maata ma al tawxidi lu mu ci teg wa man daa bi di alal yaqin yu jab bi maara min al matin képp ku ñaan ci kóolute képp ku ñaan ci confiance képp ku ñaan ci certitude yàlla dana la may la ngay ñaan fa tabarakallahu yàlla sax wax na ko ci alquran leeral ko wa nunazila min alquran ma huwa shifa wa rahma lil muminin nee na man yàlla man maa wàcc alquran mu nekk loo xam ne dañ ciy ñaan yàlla muy nangu léegi waaye dañ ciy faj tamit di ci faju ngir ñan ñi gëm kon nañu gëm yàlla gëm ki nga xam ne moom nga yëkkat sa alal jox ko te fa tabarakallahu di ko muñal nag ndax nit dong la kon loolu la ñuy tëjee di wax ni nañ tëggu ci yoonu njub dara nekk ko fi buñ bëgg dara alquran sopp seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu jërëjëf sëriñ Djibril Niang waxtaan wi amatina solo sant nañ bu baax gërëm nañ la ndax bu ñu la amul woon dinañ la uti kon ñi ngi sant suñu borom bi ñu la yàlla joxee nga nekk Sénégal nekk suñu wet waaye di jëflanteeg waa bitim réew tam di ngir seddoog ñoom xam-xam bi nga xamante ni yàlla may na ko jërëjëf kontaan nañ bu baax di leen jox ndig daje yéen mbokki internet yi def foog naa ne waxtaan wi neex na leen incha allah beneen yoon dinañ fi dellusiwaat ñëwaat ci yeneen ndaxte am na yeneen yoo xam ne nii laaj nañ ma ko ngir ma laaj ko sëriñ bi waaye dama koy may mu dallu tuuti dinañ ci ñëwaat